مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ليغي داف رن دافنا فوكي ات بي نكاي داف اك ليغي دونك رن نانيو باخانتال ني دون اي جوليت نيك تي ويرو كور موي وير بو خام ويرو جامو يالا لا ويرو نيان لا waye wer bokku luñu am lu aussi ak doomi adamay bokku ci diina jo xamne aussi juromi pong yi ko ngang ben bi moy liñu yalla deñ nu mu mën ci asne ñu bokku ak doomi adamay koru den gi nak doon kor gu ala daw mi ndax dañ ci and ak suñu mbokk catholique te ko xam fatik xamne aussi communauté bu fa am doole la ñu suñu kër yeb ni dañuy dëkke ni ci jamm ak salam yu magge nonu sey nonu di and nonu ñom aussi semaine bi wessu wote wuñ waxuñ ci mais dimbalé nañ lén ñom ñep lénen li gëna tax ñu def ko aussi dañu and ak kilifa gu dëkk Fatick Macky Fane doon suñu kilifa mu doy ñu aussi ñu jokk ci mom muy président Macky Sall nga xamné bi mu jotté réew mi gis gis bi muy amal pour Sénégal jëm kanam filé ak 2035 daf ci bokk ñu yémalé ñep manam xex lépp luy injustice xex lépp luy inégalité xex lépp luy disparité té amna ay initiative yu bari yu mu jël yo xamné mën nañ ci inspirer wu lu melni bourse de secrétaire familial nga xamné famille néw doolé wala famille yi nga xamné comme man la dañ ni bay la wala ben yaay les familles monoparentales ak famille nga xamné dañ nago duggal seen doomi école téy len fa famille yoy lañu jaglé bourse de secrétaire familial lénen li aussi moy carte d'égalité des chances mi nga xamné suñu mbokk way la goy lañ ko jaglé moy initiative bu am solo bo xamné discrimination positive la aussi benen bi mom moy la couverture maladie universelle kep ku febar muna faju ak yenen yu melni yok atu liggey yi lu melni aussi yok payor yi ci privé bi comme public bi lu melni aussi yok pension de retraite donc initiative yu mel nonou bo ané ku mel nonou liko taxa jog yemalé ñep ñep jogando da ngay inspirer ci limuy def motax en tant que julit en tant que militant APR en tant que aussi militant président Macky Sall depuis fukki at lu ñu am ñu ñoo bokk ko té du tay rek dañ koy def tous les jours mais tay dafa nek bëss bo xam dañ koy fessel rek donc li nga def tay mom moy ñaari témèr ak juroom fukku pagne yo xam ni ñu ko jaglel moy kilifa yi fi nek yépp autorité administrative yépp ñom ñépp o tuñ ko and ak ñun ak ko am tak ñoo fi nek ñom lañu dënk dëkk bi bu ñu dugg samedi ñom dañu genn dañ fi def juroom at dañu dëgg ni dëgg té duñu xamanté té suñu nawlé lañ ay cadre lañ muy gouverneur muy préfet muy maire muy président conseil départemental muy gendarmerie compagnie police BMS IAIF censeur proviseur service d'hygiène eaux et forêts ñep élevage import domaine tous les chefs de service yi ñu japp bokku nañu ci bolé ci itam imam ci dëkk bi yépp wax na ko sank Fatick ci wala ñu wax dëkk Thiendo la mais Fatick dëkk bu ëpp juma ak jakka ci Sénégal dëkk yoy la bokk donc imam ci lañ bok chef de quartier ci lañ bok waxna ko sang suñu mbokk taskato xabaare aussi ci lañu bok rek nak pour rafetal liguey bi ndax vraiment dañ leen di jëfëndiko des fois jox leen ay heure tardé ñu xaar ñu donc mënu leen defal dara loolul na leen jërëgën jëf rek ci seen liguey te ñoom ci seen liguey lañuy def boole ci itam suñu mbokk communicateur traditionnel yi muy ñoo xamne ay nit ñu am dignité lañ ay nit ñu am ngor lañ suñu nawlé lañ ba ñu sossé suñu parti batay ñu and ak ñun ci ngor ba yalla dénk ñu nguur donc ñoñu luñu am nañ koy bokk ak ñom bokk na ci aussi ay dignitaire ay notable ay sage yu tollu ci ñaari témèr ñu jël ko ci carte Fatick yépp donc ñoñu ak fuk ñaari fuk GIE jigen ak daara yi nekk Fatick yépp di jàngalé diiné ak kër way lago yu bari bolé nañ leen ci itam bolé ci en tout cas ñepp ñi nga xamné mën nañ leen ci bolé té yallon nañu ko bolé ci aussi ay moulin waxna ko sax
are Jakarta ay ci lañu bok chaque année dañ leen di jox moulay aussi ñu ngi ci fukki million ak juroom jox nañ ñañay à travers Tiouga jox nañu croisement TP à travers Boukarka à travers Daba Diouf bu Lorange. Donc tous les quartiers de Fatick qui s'adonnent à l'agriculture jox nañu leen jox nañ aussi tous les villages périphériques muy Ndiouar muy Miliane muy Mbouma muy Pokhab muy Ndiou Diouf donc tous les quartiers périphériques jox nañu leen donc tay bokku nañ ci ñaari moulin yu moderne yu am solo yo xamné day dimbali jigéen ñi ci waru autonomisation des femmes donc bo bolé moulin yi bolé 250 de pagne yi bolé ara Jakarta yi bolé daara yi bolé suñu mbokk yi nga xamné voilà bo bolé lepp ñu ngi ci fukki million ak juroom xéem nañu ko nak ndax daaw fukku la yalla mu ñu lo won ren yalla yok nañu bañ mu fukku ak juroom ñaan nañu yalla at yi ñew ñing ko jox sax bañ ci am soxla yalla miñ ko joxe tam fulal ñuko donc budget bi 15 millions la 250 de panier la 20 GIE de femmes les arrêts de Jakarta les écoles coraniques les familles démunies les femmes de façon générale les autorités administratives imams chefs de quartier communicateurs traditionnels journalistes notables dignitaires sages groupement de femmes ñoo lañ ko jagla donc encore une fois ñu gërëm ñëpp di sant ñëpp.